أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo leen di nuyu di leen siyaara di yeesal sunu taalibe ak sunu jébbalu ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa xaadim rasul di yeesal sunu cofeel ci moom ak sunu bëgg ko ak sunu wóolu ko ak sunu doyloo ko ak sunu sopp ko di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom may ko fan gudd ak wér di ñaanal mboolem xalifa seen roy yi nekk ci réew mi yëpp rek sunu borom may leen wér gu yaram ba yéen ñi am ci liggéeyal ko lislaam lépp ñu defe ko ñu ko bëgg te ñu ànd ko ñoom di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq ma bëgg tënk nag tey ci waxtaanu naajo yi ñu waxoon te tàmbale woon ko courant bi coupé bëgg ci indi ay leeral tamit lenn ci gerte waaw danañ bëgg di ko def ay vidéo muy gën a leer waaye temps bi léeg-léeg moo lay njatt ba ak yitte yu bari yi dama waxoon ne naajo dafa bokk ci gàncax yi meññit yi nga xam ne dafa baax ci wàllu wér-gi-yaram ndax xeeti njariñ yu bari yu ci nekk tàmbali woon nañ ko di ci waxtaan def nañ ci ay vidéo yu baree bari xëy na ko dem ci YouTube bi boo ko tàppee da nga ko gis def nañ ci ay waxtaan depuis 2016 2017 2018 te mu bokk ci yi nga xam ne tey mën naa limiter xeeti jàngoro yi nga xam ne mooy dal nit ñi waaw xeeti jàngoro yi nga xam ne mooy dal nit ñi mu nekk tamit gàncax gu yàgg bari na tamit ay xeet lool bari ay couleur yu bokkut ku gëstu ci àdduna da nga gis xeet yi niñ baree ndax wax naa ko ba tey gàncax yi dañoo am ay famille waaw dañoo am ay famille am ay askan am ay xeet comme ni ko nit ñi di defee ni ko nit ñi amee da nga gis garab goo xam ne day sëtoo ci garab sàngam da ngay gis garab goo xam ne day sëtoo ci garab sàngam di maamam nga gis garab yu bari nekk benn xeet bokk benn xeet wala ñu bokk benn famille wala ñu bokk benn askan loolu nag ci yërmaande suñu borom ak ñi mu bind nit ñi wuutale leen ñu dëkk fuñ bokkut loolu moo indi loolu da ngay gis garab goo xam ne day am Sénégal fii te du am ci beneen réew waaye réew moom day am garab gu mu tollool gu mu bokk koo xam ne gi am Sénégal day bokk ak moom nga xam ne day mën a dugalante ci wàllu faj mën a dugalante ci wàllu jëflante nga gis garab goo xam ne day am ci bitim réew mel ni maanaam France ci réewi tubaab yi maanaam ci Amérique maanaam ci réewi naar yi te du am Sénégal waaye Sénégal day am garab gu mën a wuutu garab googu ndax dañuy bokk benn xeet lu bii man ko waaw lu bii man rek bii man ko comme ni yàlla ni mu sàkk nit ñi wuutale leen nit ñi ñuul mu dëkk leen Afrique tubaab yi mu dëkk leen fee ñeneen noonu nga xam ne bokkunu nit ku ñuul am na nit ku weex nit ku xonq nit ku sokola am na benn bokk ci morom ji na environnement yu ñu dëkk bokkunu ba ci nit ñi fajoo sax bokkunu ba ci nit ñi waxee bokk dara wut ba ci couleur yi bokkunu wa min ayati xalqu samaawaati wa ixtilaafi alsinatikum wa alwaanikum inna fi dalika la ayatin ila axiril aaya garab yi nam noonu la mel yërmaande yàlla nag moo indi loolu léegi de gàncax boo jël jamono bi muy am mboolem xeeti tawat yi mu dajal yëpp mën na koo faj loolu mooy indi gàncax yi di ñor par période bu fekkente ne loxol doomu aadama dugg ci gàncax bu ci nekk période maanaam jamono ba yàlla def muy ñor rek bépp xeetu feebar bu mu dajal ca booba jamono gàncax boobu mën na koo faj moo tax nit ñi ñu war a bàyyi xel gàncax yi ci waxtu yi ñu ñor ñoo xam ne gàncax saa bu ñoree meññet saa bu ñoree jamono boobu muy ñor wéri di yem dajeel yëpp mën na koo faj waaw kon bu gàncax amee wala meññet bu ñoree ci jamono nit ñi bàyyi ko xel parce que jamono bi mu ñor noonu xeet day am xeeti wéri di yuy am yàlla mi bind àdduna xam doomu aadama li muy soxlawoo ak li muy aajowoo mooy tax waxtu wu nekk su ñoralee benn gàncax boobu mu ñoral mooy faj wéri di yem dajeel gàncax nag ay xeet lañ def nañ ci ay waxtaan alhamdulilah yaatu na lool depuis juróom-ñaari at ak nii wala juróom-ñeent waxtaan yu baree bari ci wàllu gàncax yi
daanaka sax moo doonoon suñu wàll. Xañ na astronome bi da cee dugg rek ñu ñëw di ko leeral, waaye moom lu ñu ëppoon sax lu ñuy jàngale. Jamono dafa dox nag ba jamono laaj ñu leeral mbirum astronomie, ñu dugg ci di ko leeral, waaye niñ ko jàngee lañ jàngee façon bi rek. ci bii sax lañ ko doon a yàgg, ndax soo yàggee yor ay xale yàgg yor ay mbooloo, fokk nga jéem a lijjanti xam-xam, gëstu ko, jàng ko ak pratique ko, surtout pratiquement bi, ndax jàng bi sax am na solo, mais loo jàng nga expérimenté ko, jëfandikoo ko, xam la muy jariñ, loolu ko indi. léegi nag naajo dafa bokk ci yi nga xam ne bu ñu seetee ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax naa ko fii keroog, buñ ko masaana woo ngan fenn, comme ni ko al imam an-Nawawi nettalee, benn ñawkat, benn tëyeer woo ko ngan mu ñëw mu teewal ko bool, waaye ñu seen yonente bi moom naajo ji rek lay topp. waaw naajo ji rek lay topp, ku bëggoon naajo la. moo tax ci beneen xadis daana wax sayyidatuna Aysa ne ko, isa tabaxtum fa aksiru fihi addubaa bi maana alqara, bi maana yàqtiin, mooy naajo. su ngeen di togg na naajo ji bari, parce que naajo dafa nekk gàncax bu sedd, day seral, bokk ci gàncax yi faj. ratbun baaridun, dafa nekk gàncax bu tooy ba noppi nekk gàncax bu sedd. waaw moo tax salaay salaam daf ko daan boole ak tàndarma. kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yajmau bayna at-tamr wal yaqtiin wa yaqul utfiu xaraata haza bi burudati haza. tàndarma dafa am tàngoor, énergie, mu ko daan boole ñoom ñaar. daane damay jël maanaam seddaayu meññet bii faye ko tàngooru meññet bii. loolu nag du naaj rek ko man, comme bar mën na ko, ak yi xeet façon xeet boobu yëpp mën nañ ko. dañuy seral. moo tax tàndarma tamit baax na lool, waaye bu dee jamonoy tàngoor nit ki na ciy def attention. na la ko may mën naa yéegal tàngooru yaramam ci niveau boo xam ne du gën ci moom. waaw kon bu dee jamonoy tàngoor nit ñi bu ñuy jëfandikoo tàndarma tamit lu yam, wala ñu jël la ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkaani. waaye naajo dafa bokk ci gàncax yi nga xam ne am na ay xeeti feebar tey yu bari yoo xam bu nit ki jëfandikoo naajo mën na koo faj. danaa ci tudd yu bari. bi ci jiitu mooy ñi amee xol buy metti, nga xam ne seen xol dafay metti lu bari, kooku, wala koo xam ne dafa amee prostate bu ko sonal torop, wala bu dee jigéen ñi nga xam ne ñoo am problème mu fibrome, wala koo xam ne say rein dafa am ay xeer. xam nga fii Sénégal boo amee, bu fekkee rein yi bu fàttee rek boo demee hôpital ñoom pour ñoom rein feebar rein la, déedéet. te fekk ni ci maanaam jëmmi cër bi paanut, xoduwee bi paanut, dafa am sakk ba deret ji tuutee ñëw, tuut lay segg. subaa nit ki day ay mettit, ay feebar, mën na tëdd. boo demee hôpital ñu xool ne da nga am problème mu rein, fekk na déedéet, parce que problème bi mooy mu paan. léegi nag ñam yi ñuy lekk, jaar gi mu jaar foofu, maanaam deret ji bu yàggee day def ay xeer, mu fat ba deret ji dootu mën a circuler. subaa nag nit ki yaram yi day diis, yaram yi day tàng ak yu bëri. su fee nga dem ñu ne la da nga am problème rein, daal lay tàmbalee traitement rein, nga am problème, nga jaar fa wujji fa yàlla. fekk erreur bu rëy la. nit ki yaram mën na diis gan, yaram yi mën nay newi, mën nay tàng jër, fekk ne rein yi paanut, dafa bari ay xeer ba mënatut a segg, waaye cër bi moom amul sikk. subaa dafa war a jëfandikoo gàncax buy tax xeer yooyu seey, fonction système mu yaram bi delluwaat ci nam nekkoon. ay jafe-jafe te buñ la tàmbalee defal traitement yooyu rek say bari na tey ku ñu defal traitement jëlis fekk na jëmmi cër bi paanu. parce que bu cër bi paanee dafa am ay mandarga yoo wane cër bi paan na. même jëmmi cër bi mën na paan ba noppi xëy di doxaat, parce que ñaari duñ paanandoo, maanaam du ñu yàqoondoo. yàlla ni mu bind nit ak machine yi mu dajale ci moom yëpp, ay xeetu ay organe yëpp, bu ci nekk benn bi mën naa paan, benn bi yenn ko ñu dem ba yàgg ba paanoon wér. mën na paan ba yàgg mu jékki-jékki sax wér sans muy jël benn garab. loolu ku jàng faj dëgg yàgg ci danga ko xam.
kon ki nga xam ne rein yi dafa am ay paan wala res wi nga xam ne mooy garder deret ji dafa am ay xeer wala wextan wi nga xam ne mooy reesal dafa am ay xeer suba lii may bëgg wax dana la arrangé ki amee mettitu xol ki amee prostate da ngay wut doomi naajo fii Sénégal bu njëkk bu nga sax dem marché jigéen ñi bu ñëwee doomi naajo dañ koy tuur ca mbedd ma fekk loolu ñuy tuur mooy li gën a baax ci nit ñam yu baax na lool boo koy lekk jamonoy tàngoor day seral sa yaram parce que tàngoor doomu aadama yaram mi wërta weesu li ci gën 37,8 38,7 bu ko xasee weesu rek war na seetu lu seral yaramam lu ko mooy rek mën naa def jiyee moo tax jamonoy tàngoor nit ki buy lekk naajo yaram mi day tàngooru day yam du ëpp du yées waaye kooku day dem jël doom yooyu ñu daan sànni ca mbedd ma di ko tuur doom yooyu lay jël mu ñëpp ci ñaari ngëpp sotti ko ci kaas baxal ndox ba mu bax mu sotti ko ci upp ko 30 minutes mu jël ndox moomu jëfandikoo ko mën na caa boole ñaari kuddi lem bu ko soobee bu ko neexatee mu naan ko noonu day dindi xol buy metti dafay seere bépp xeer boo xamee dafa nekk ci rein yi wala comme ñaari sëb yooyu ci ginnaaw ndax dafa niroog sëb dañ koy tudde ay rein mooy alkulawi day seeyal xeer yi res yu tamit xeer yi ciy nekk da koy seeyal wextaan wi xeer yi ciy nekk da koy seeyal ki amee prostate yi mën na koy jëfandikoo noonu ngëpp sa ñaari ngëpp ci doomi naajo yi sotti ci kaas baxal ndox sotti ci lu naturel la amul dooli dara waaw te lu yomb la dañ koy jaay boo demee marché boo jëndee ñu jaayee doomi kilo naajo soo fee nga sotti ci ndox baxal ndox ba mbax nga sotti bàyyi ko 30 minutes nga xend ko naan ko noonu bu la neexee nga def ci lem même bu la neexee tamit nga def ci diwu olive parce que diwu olive tamit bokk na mooy diw gi gën ci mbooleem xeeti diw yu ñuy jëfandikoo ci àdduna te moo ne yàlla da ca taxawlu leeral ci lu bari yenn saa sama leeral ci lu bari waaye dañ ko fee banak dem wuti yeneen xeeti diw yoo xam ne ñun ñoo ko defal suñu bopp mu di ñu lor bara tey li ñu tuumal ay ñam fekk ne diw googu la waaw ak lekk yi ñu fabriqué waaye diw gi moom yàlla wax na ko ba noppi yàlla ne bind àdduna xam nit ñi xam li leen di faj xam li leen di jariñ xam li mu bind lan la moom daa wax ci diw gi ba noppi ndax diw pour mu mën a gën day fekk mu nekk diw naturel koo xam ne doomu aadama dugalu ci loxoom maanaam doliwu ca dara kon diwu olive boobu bokk na ci diw yi gën yi nga xam ne nit ki da ko war a jël ci dundam mu bokk ci dund gi ñun nag ñoo bàyyi yi ñu war a dunde dem di dundale yeneen su fee yooyu nag day indi jafe-jafe mais diwu olive boobu yàlla moo taxaw ne diw la gu barkeel waaw diw la nga xam ne bu tuddoon dara waaye barke bi ci yàlla tudd rek jar na di jëf diw nit ki da ko war di naan suba ak ngoon bu dee diwu olive la kudd suba kudd ngoon moo ne loolu yent bi dénkaane woon waaw kullu wa daxinoo bihi fa innaha mubaraka ci yeneen riwaaya mu ne fa innaha sajaratun mubaraka comme ni ko alxuraan waxee rek waaw ka annaha kawkabun duriyun yuxadu min sajaratin mubarakatin waaw min sajaratin mubarakatin saytunatin la sharqiyatin wala xarbiyatin yakaadu saytuha yudiu yàlla moom tudd na ko ne daa barkeel yonenteem bi mu yónnee alayhi salaatu salaam mu ñëw ne diw gi daa barkeel kon boo la neexee nga jël ñaari kuddi diw sotti ko ci kaas boobu nga defar ba noppi wala nga jël comme lem ndax lem tamit dafa bokk ci saafara comme ni ko yàlla waxe waxu na day saafara diw ak diw dañ nit ñëpp lay faj waaw moo tax yenn saa salaam ba waa ji ñëwee nit ñi tam léeg-léeg ñu bàyyi xel foofu may bëgg a wax ne ko sama mbokk mi dafa amee biir buy metti mu ne ko boo demee jox ko lem waa ji dem jox ko lem ñëwaat ne ko biir baa ngay metti de mu ne ko joxaat ko lem mu joxaat ko lem ñëwaat ne ko biir baa ngi mu ne ko joxaat ko lem sadaqallahu alazim maanaam yàlla moom li mu wax lu wér la waaye kasaba batnu aqiqa sa biiru mbokk mooy fen jox ko lem mu dem jox ko lem mu wér kon seetaan léeg-léeg tamit day laxasu ci mbir yi bu na ne garab sàngam baax nga jël ko benn yoon wér jël ñaar wér nga bàyyi déedéet da nga koy continuer da nga koy wëyal waaw waaye lem moom li yàlla wax day faj biir bi metti te day faj nit ñi teg ci lu wér la saytaane nag ak nit ñi nga xam ne dañ yàq xelu nit ñi ñooy dugg ci yu bari waaye yàlla moom li mu wax du deñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax du deñ wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa
kon lem tamit ci saafara bokk. léegi nag seetal nga boole ñetti garab yu baax, jël nga naajo moom rek mën naa faj, su la neexee nga doole ci lem, bu la neexee nga doole ci diwu olive. yii yëpp nag def nañ ci ay waxtaan yu gudd yoo xam ne mi ngi ci YouTube bi depuis 2016 ba fii may wax ak yéen. bind nañ ci lu yaatu loo xam ne kenn xamul mu toll. borom xam-xam yi ñu ko seqaloon tamit bind nañ ci lu yaatoo yaatu. waaw Cheikh Ousmane Cissé bind na ci ay téere, benn bi génn na te ci wolof lañ ko bind mu leer nañ nga xam ne boo ko amee yow hôpital nga yow fi saas ko soxla nga dem def ko contact. bind na ci lu yaatu. def nañ tamit ay audio yu bari loo xam ne ëpp na junni audio juróom-benn téeméer. def nañ ci ay vidéo yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. ku dem YouTube fekk ko fa, ku laajte ñuy jaay carte mémoire ñu ngi ko def di ko jaay ci wàllu wér-gu-yaram. garab yi ñuy fajoo yëpp ci réew yi ñuy jëfandikoo yëpp ci réew mi. kon ki bëgg a faj ki amee xol boo xam ne léeg-léeg day metti wala mu amee prostate wala benn ci organe yaramam yi am ay xeer, mën naa nekk kilaa yi mooy rein yi, mën na nekk foie bi muy res wi, mën na nekk pancréas bi muy gàddaam bi, wala mu nekk wextan wi, bu mu ci mën a doon. ngëbal sa ñaari loxo ci sa ñaari ngëb yi ci doomi naajo, baxal ndox ba mbax nga sotti ko ci tolloo kaas wala kaas ak genn wàll, nga bàyyi ko 30 minutes nga naan ko noonu. bu la neexee nga def ci beneen garab muy lem, bu la neexee def ci beneen garab muy diwu olive, nga def ko traitement nag. du yam ci faj yooyu, même ki amee ay saan da koy fajaale, même jigéen ñi am fibrome, yeneen ak yeneen ba ci xeetu kiski yi ngay dégg. kim neex tamit mën naa xëy ngëpp ci doomi naajo benn ngëpp mu yëy ko, yëy boobu nga ko yëy day rey bépp xeetu saan bu nekk ci butit yi. day bokk ci yi nga xam ne mooy organiser sa suukaru yaram ba du ëpp du yées. waaw bas deret ji li ciy dem ci suukar du ëpp du yées, loolu doomi naajo yi da koy def. waaw te moo ne doomi naajo yi dañ ko doon sànni fii, dañ daan dem marché ñëw xeet ko xooli ko dindi doom yi tuur ko fa ñu tuur ndox ma. te mu ne doom yooyu xoolal lim am ci ay vitaminaat, lim am ci ay mahdaniyaat muy ay minéraux, lim am ci ay xeet potassium, sélénium, phosphore, sodium, zinc, magnésium ak yu bari yu munta lim. oméga yi nga xam ne léegi bu manqué ci nit mën na sax dof, wala mu amee guwaatar, wala mu jekki-jekki xel mi di perte, du fi nekk. fekk na yëpp dafa am ay, ndax yaram lépp machine la, am ay hormonaat maanaam ay hormones yoo xam ne bu ci nekk bokkul ak morom ji la muy liggéey. yooyu pour mu mën a dox ci ñam yi ya koy doxal ci ñam yi la nekk. boo dul lekk ñam yooyu nag feebar bu ne mën na laa dal. waaw kon bu la neexee mën nga xëy nga ngëpp ci am ngëpp jëfandiku, su ngoonee nga def noonu. des na ko dëbb tamit ba mu nekk sunguf. ñi nga xam ne ñoom duñ nelaw wala dañuy fàtte lu bari, wala suñu xeeti téléphone yu ñuy jëfandikoo nga xam ne dafa am ay virus yu sew yuy dugg ci suñu cerveau yi di ci placé wu. su demee ba fees, moo tax léegi da ngay dégg ku ko jàmbat, koo xam day gént rek, gént yu ñàng yoo xam ne mënu koo nettali, wala dootu mën a tey nelaw. fekk na téléphone yi ñu jëfandikoo appareil yi dafa am yu ciy jóge di dugg ci bopp yi. su yàggee nag yooyu bopp bi feesee nag da ngay mujj di gént rek di dem. fekk nga yaakaar gént yi lu ne la, fekk du dara. cerveau bi ci boppam moo fees ak virus yu mu war a jël. ngay gént yi dem gént gu ñàngu, gént bu ne da nga ko gént. boo tëddee guddi doo mën a nelaw, sa yaram yi diis, fekk na cerveau bi moo fees. kon war nga jëfandikoo luy waral loolu mën a génn. loolu nag doomi naajo yi mën na ko, en même temps ngun-ngun mën na ko. waaw kiy laaj doomu naajo mooy boo jëndee doomi naajo yi, boo jëndee am naajo boo ko xaree doom yi ne ci biir, loolu mooy doomi naajo. waaw ki am problème mu biir buy metti mën na koy def noonu par kaas ci ko naan. mën na jël tamit ki nga xam ne biiram dafa am ay góom wala biiram dafa xoos, day togg ñam wi lay togg. boo ko toggee ba nag mu def ci meewu naturel, moo xam mën na nekk meewu nag. su amul meewu nag mu wut meewu amande, togg ci lu yem lu mat ndékki mu di ko ndékkee wambaa mu di ko reere. bépp xeetu góom bu nekkoon ci biiram da koy dindi ba mu set.
maanaam day dindi xeeti góomi biir yëpp, day faj estomac, day faj gastrique, day faj ulcère. waaw même boo amul meew mën nga koy lekk noonu. waaw moom naajo bi togg ba mu ñor rek lu yam, du ëpp nag, amul lenn loo xam ne ëpp gi day baax. xayrul umuri awsatuha, mbir moo gis la ca gën a yamamaay moo baax ci nit. kon mbir lu mu baax baax seetal quantité bi biñ ci war a jël nga jël ko ci. waaw nga togg naajo lu yam jëfandikoo ko ci sa biir, bañ cee rax dara nag yi ñuy rax ci marché bi nii. waaw bu ci rax lenn lu ñu fabriqué, togg rek wut sa naajo, togg sa ndox ba mu ñor, xorom bu yam nga jëfandikoo. des koy lekk noonu tamit saa muy ñor. waaw yenn saa daana ko jëfandikoo saa mu di ko togg, comme niñ mën a lekkee concombre saa ñu koy togg ci lu dul ñu koy togg, niñ mën a lekkee yeneen yëpp ba ci salade yeeg yëpp mën nañ koo raxas ba mu set ñu lekk. léegi nag yàq commerce bi ak économie bi tax na yu bëri yàq nañ ñam yi ba na moroon a melatu ni, waaye teewul nit ci góorgóor rek. waaw kon ki mënta nelaw nga xam ne da dul nelaw, wala muy gént lu bari, wala sax jigéen ñi nga xam ne dañuy dem ba àgg ci fi ñu war a fi nga xam ne dañoo àgg ci war a terminer, nga xam ne seen am doom lee mu jeex, maanaam jigéen fu xasee am 40 ans am na yu koy dikkal yoo xam ne yooyu mën na koo teg lu nekk. da ngay dem sax ñu naan la rab la, sa nangam dañ laa liggéey, ndax yi mu yëg ci yaramam ni mu koy sentir. soo demee ci seetkat yi jël leen jàngaloon yooyu rek la ñuy jël, su taxawee nii la, su taxawee nii la ñu jël di la ko fekk na déedéet wéradi la. jigéen fu mu tolloo ci 40 ans rek day am ay xeeti wéradi, parce que ndoxu yaramam yi yu ci bari day manqué boobu muy manqué nag moo tax mën nañ am ay sentiments yu sensible. fee mën na ko yaakaare lu nekk, dañ ko def dara dara nekkul ci moom, na wut doomi naaju yi dëbb ko mu nekk sunguf, mu xëyee mu cof def ci kaas, def ci ndox yëngal naan ngoon noonu. waaw nga gis ñi nga xam ne tamit bu ñu toll ci sëy day metti ci ñoom, parce que liquide yi war a génn war di tooyal sënu yooyu mooy jeex. kooku tamit da ko war di jëfandikoo en même temps. xeet bi ñu koy jëfandikoo lu bari la, des na toog boole koog soow, des na toog boole koog meew, des na ko toog noonu lekk ko, des na jëfandikoo doom bi ci biir comme su ma wax, soo ko dëbbee ba mu nekk su nga comp nuggal ndox kaas def ci yëngal naan. du yam ci faj yooyu ak rempli yooyu, day reyaale saan yi ne woon ci biir. bokk na tamit ci yi rey virus yu baaxul yi ci yaram moom doomi naajo yi. ñi nga xam dañuy gaaw a fàtte wala problème bopp nañ koy jëfandikoo, lu baax ci bopp la, baax ci cerveau, day tax nit ki mën a xalaat. moo tax tey boo demee ci hôpitaux yi, maanaam hôpital yi, garab yi ñuy jëfandikoo yu bari pour problème mu xel, naajo da caa bokk. moo tax léegi dugal ko ci faj mi, yàgg na ci sax dugg ci léegi. garab yi gën a baax ci wàllu xel ci doomi naajo dañ koy jëlee, te ñun am nañ ko fii naturel bi nga xam ne noonu la ko yàlla bindee, doomu aadama defaru ko. waaw moo tax yenn saa salama fonkoon ko wax Sayyidatuna Aysa nag bu ngeen di togg sëñ Njaga Maxtaar maa ngi siyaar baax. waaw waaw kon mu ne bu ngeen isaa tabaxtum fa aksiru fii addu baaw, su ngeen togg na naajo ji bari. yooyu tamit lu mu dénkaane moom la yàlla yónni ci xeet bi, mu xam li leen di doy ci saahir, xam li leen di doy ci baatin, ci li nëbbu, xam li leen di faj feebar yi nga xam ne feebar saahir la nga xam ne dañ ko mën a gis, mën nañ koo xool ak appareil gis ko, mën nañ koo xool moom ay signe, ak yi nga xam ne mënuñu koo gis. su mu nee feebar baatin loolu mooy yi nga xam ne mënuñu koo gis. léegi dañuy nit comme day dem hôpital feebar, bu demee duñ gis dara, mu jàpp fekk ne feebar bi dafa nëbbu. doo aadama du lépp la mën a gis ci matériel, parce que matériel boobu nit a koy defar, fa xam-xamam yam rek la matériel bi yam. bépp matériel boo def, machine boo defar fi sa xam-xam yam la machine bi yam, te am na loo xamul. moo tax feebar man nit ki mën a feebar ba noppi te docteur yi duñ gis dara, ndax fa seen xam-xam yam. wa fawqa kulli si ilmin alim. waaw xam-xam boroom xam-xam boo gis fam yam am na ko fa tàmbalee fuuf, te xam-xam yamul fenn moom. moo tax nit ki mën na yëg ci yaramam loo xam day dem hôpital ñu seet ko, analyse ko, rajo duñ gis dara. moom nag da koy firi yeneen, fekk ne feebar dong la. feebar yi dañoo sew te sensible. am na feebar yu lay dal da ngay jàpp ne lu nekk fekk feebar rek la. waaw waaw
am naa fii sama benn waaye baayam dafa feebar ñu yóbbu ko hôpital bu mag fii ci Sénégal su ma ko tudd ngeen xam ko ñu defal ko rajo 150 000 yaram bi yëpp tubaab yi tiim ko di ko xool gisuñ ci moom dara te moom li koy metti mi ngi metti nga xam ne rajo bi yaram bi yëpp la ñuy génne dañ koy tiim comme écran gisuñ dara ba mu génnee téeméeri ko faj téeméeri dërëm ndekk dafa am deret bu dee bu rax ci deret ci tuuti ba mu demee dafa génn nàmpatalu rek moo tax gis nga yooyu yoon fasam doon dinkaane ci wàllu nàmpatalu ak gàjj bu ñu ko fi bàyyee faju du am ba mu génnee daa dem nàmpatalu képp mu deñ mu wér ba fii may xëy mi ngi dara jotu waaw te rajo ba am def rek naqañ 150 000 damaa jëlee ordonnance te lu ne dañ na ko ñoom mujjuñ gis dara kooku bu génnoon bu amul kum dayal ku am xam-xam day jàpp ne lu ne ko dal daa dem nàmpatalu rek daa di wér kon yooyu lu mat a bàyyi xel la kon naajo jëmmeñi mi lekk ko dafa am yu muy renforcer ci yaramu nit ki ndax yaram saa bu xëyee organe bu ci nekk wala hormone bu ci nekk am na lu mu soxla woo loolu ci ñam yi lay jóge te am na ci naajo am ci gàncax yu bari gàncax dañoo dugalante yàlla dafa bind nit ñi wuutale leen ku ne am na loo gën a bëgg mu def xeeti gàncax yu bari yu bokk ba noppi gàncax yi mu dugalante leen waaw kon di jëfandikoo naajo dafa bokk ci dund ñam wi ak doom yi ci biir doomam yooyu lu bari ferñeent la waaw lu bari ay vitaminaat la lu bari ay mahdaniyaat la waaw ay mahadin waaw yoo xam dafay aar appareil yi ne ci nit ki yëpp da koy aar kon di lekk ñam wi ak tamit di jëfandikoo doom bi ni ma wax rek man nga ngëb sa ñaari ngëb sotti ci kaas ak genn wàll baxal ndox sotti ci kaas ndox ngeen baxal kaas ndox ak genn wàll sotti ci bàyyi ko 30 minutes ndox mi togg ko nga xend ko boole ko lem naan day faj mettitu xol day faj prostate day faj fibrome day faj ay saan yaram wuy tàng yooyu yëpp da koy faj te dana filtrer tamit suukar si ba nga xam ne lu ëpp lu yées du dem ci deret ji ki nga xam ne dafa mënta nelaw guddi wala xalaat yi dafa bari muy perturbé wala yu mel noonu mën na koo dëbb def ko sungu bu xëyee cof def ci kaas nuggal naan ngoon noonu jigéen ñi nga xam ne toll nañ ci bàyyi am doom nga xam ne ay feebar da leen di dikkal wala xeet yu mel noonu wala sax ki am doom ba tey koote mën na koy jëfandikoo même sungu soos boo neex tam nga dëbb ko am nekk sungu boo xëyee suba comp ci sungu si mëq toog ab diir door a naan ndox suba ngoon ba tey mën na ko kon ñu koy jëfandikoo mu bari la bu dee ka amee ay góomi biir mën nay togg naaji ba mu ñor mu koy jëfandikoo noonu wala mu cay def meew su ko neexee meew nag waxuma sunguf meew yi de meew original meew naturel boo ko mënee am su ko mënut am mu dem wutu meew amande di ko jëfandikoo day faj bépp xeetu bu góomu biir waaw tey nag am na feebar yu bari yoo xam dañ koo ñàngal ba fekk dañ koo ñàngal rek ngir économie waaw ngir doxal marché bi rek ci wàllu ko docteur waaye feebar comme feebar yëpp amul benn feebar bu mënta wér ci àdduna loolu moom yàllaa ko dàqal boppam lu yàlla dàq yonte bi dàq ko nag koo koy saxal foo koy teg dana ma jaaxal feebar yi bari tey fi mu ne dañuy annoncé ne feebar sàng mënta wér fekk tubaab yi koy annoncé dañuy doxal seen commerce suñu demee ba doyal nag jékki-jékki génne lu koy faj waxoon nañ ko fi cancer léegi nag nee nañ trouvé nañ lu ñu faj cancer te moo ne cancer njëkk tubaab bi mi ngi fi woon muy dal nit ñi di wér waaw muy dal nit ñi di wér tubaab bi xëy mel lu ko indi lu bees daani mënta wér léegi nag gis ngeen at mu mujj bi ñaari at yi génne nañ réew yu bari génne nañ lu koy faj léegi waaw fekk dañoo doyal rek feebar yëpp noonu la ñuy def te fekkee bépp xeetu feebar yenn saa si dafa ne amul benn jàngoro bu yàlla wàcce lu dul ne wàcc na garab ku koy faj waaw ñun nag ñoo dem gàtt xam-xam bañ a jëfandikoo suñu xel bañ a jëfandikoo diine di topp ay xalaati jàmbur ñuy am yu ñuy gëmloo te ñuy gëmloo yooyu yëpp commerce rek la ak gën a mën a not nit ñi ci la science propagande gën a néewal yenn peuple yi ñuy dellu gannaaw ñu di leen gën a not di mën a jog ci seen kaw dund ci seen kaw muy suñu réew africain yi Siin ci la bokkoon bu njëkk rëcc na léegi Inde ci la bokkoon mi ngi tam lee rëcc ñun africain ñoo des ba tey ñu ñëw di ñu not ci kaw waaw
jàngoro yëpp yi wér yëpp la garab mën a faj yàlla wàcciwul ci kaw suuf pat waaw peer rek loo gis am na lu ne ci wet ga moo tax jàngoro tamit amul benn boo xam ne baaxut wala baax maanaam yëpp a yam da ngay faj mu wér fajoo mën naa yokk kon naajo suñu toogoon di waxtaan ci loolu mën nañ fee nekk fii ba suba du jeex waaye def nañ ci ay waxtaan yu bari yoo xam ne yu ko jiitu yonte yàlla Yunus ba mu feebaree yàlla bëgg koo faj te booba kenn ku koy dimbali ne ko fa dafaa saxal garabu naajo wa anbatnaa alayhi shajaratan min yaqtiinin mi ngi feebar tëdd amul ku ko dimbali weñ ñi bëgg koo sam bëgg koo dal ci kawam suñu borom saxal garabu naajo mu keral ko weñ ñi àndu mu fàq ci meññeem ni ak ci xob yi di ko tiim ci jëmmi xobi naajo mu tiim la képp day dàq lu bari ci sa yaram waaw waan bat naa lay séy mi yàqati ni te ma nga tëdd feebar ndax kenn nekku fa comme ni ko yenn saa misaali mu tëdd sàngoo benn mbalaan mu am ay rëdd moom mu di ko imaginer fi mu toog di ko nettali saxaaba yi ba mel ni mi ngi koy gis ba ko yàlla bëggee wéral daa jël garabu naajo saxal ko te la faju ba wér ba tey jii yonte yàlla Yunus ñu ngi ko yónni woon ca dëkk ba ñuy wax nii ne waa ca Irak waaw su ma indi woon rek jàngat yi nga xam ne réew yu bari def nañ ko ci kenn ëpp na fukki jàngat te benn bokk sama te yëpp a dajee ci njariñ yi fukki jàngat yoo xam ne ci science ci wàllu naajo rek ci ñam wi ci doom bi ci xob wi et cetera amul luñ ci war a sànni lépp lañ war a jariñoo waaw kon ma tënk ko foofu am na tamit ay composement yu ci nit mën a def pour ki bëgg teen yaram ki néew doole ci kër ak xeet yeneen yu bari exemple ñi amee colopathie biir yooyu di funki ki amee hémorroïde ki amee nangam mën nga jël lu toll wala ki nga xam ne yaramam xam nga léegi lekk yi ñu lekk nii yu ci bari baaxul léegi nit ki mooy faj boppam ni muy faj boppam na la day dellu ci ni xam-xam jàngale mu di ko jëfandikoo nit ki mën na jël kilo doomu naajo mu jël benn kilo ci doomi naajo ñaari loxoom nii ba mu fees ak xotti orange local bi xotti yi ba yu wow nii waaw genn waa liibaru mboq genn waa liibaru ceeb genn waa liibaru dugub bi suuna yooyu lay boole ak bisaab bu amee bu weex baax na bu amee bu xonq baax na bisaabu naturel bi waxuma bisaabu pinto bi déedéet bisaabu naturel bi ñuy bay fii ci réew mi nga xam ne bisaab la dara dugg ci nekk lu ñu fabriqué beneen sox ko ci déedéet bisaab boobu de mu am ko ñaari loxoom nii ba mu fees yooyu lay boole mu wal ko def ko sunguf gis nga sunguf soos mu ñu laa jox garab gu ko gën gu ñu liggéey faneen maanaam gu tubaab bi liggéey jox la ko amul parce que li ci dajee ci xeeti ferñeent daje ko ci xeeti ay vitamine daje ko ci xeet yooyu soo koy jëfandikoo butit yi ci boppam lay defaraat surtout ñi amee problème mu colon wala boo lekkee du rees boo ci jëlee lu ëpp nag dana la tekki mais sunguf soosu poudre boobu boo koy jëfandikoo dafay topp sadiid yi bépp xeetu feebar bu ci nekk mu dindi ko ba mu set même ki amoon problème mu néegu sëy nga xam ne du ma détaillé bu ma tuddee ñëpp xam nañ ko su koy jëfandikoo loolu day deñ day faj jëmmi feebar bi nekkul su da nga koy jël fi saasa mu joxal li nga soxla déedéet jëmmi feebar bi lay faj dana dolli mboolem xeet luy xeetu liquide ci yaram mboolem luy xeetu ndox ci yaram luy xeetu meew ci yaram luy xeetu deret ci yaram yépp comme macha allah lu ñàkk defar la nag nit ñi koy jël xam nañ ko dañ ko daan defar ay jamono lu bari di ko jox nit ñi ñu koy jëlee ci barab yi wuute léegi dem nañ ba Sénégal lépp dañ koy jaay mootuñ koo defar mais bu njëkk dañ ko doon defar teg ko ci ay barab nit ñi di ko fa jël si di ko jëfandikoo gratuitement mais léegi mootoo ko defar parce que léegi lépp dañ koy jaay mais bi fi gën a yomb ñi ko xamoon ñëpp xam ne dañ ko daan defar di ko jox nit ñi mais day faj jafe-jafe néegu sëy yëpp di faj saan yaram wu metti te mbooleem xeet lu yaram yi soxla
ci liy nekk ci ñam yi mi ngi ci sunguf soosu te lépp lu naturel la lenn du ci chimisterie noonu rek la koy def te lu yomb la nag ñu koy def ñëpp xam nañ ko waaw lu ko gën ci néegu sa yi amut ba tey doomi naajo yooyu ak doomi concombre ak doomi xaal ko am lu ci nekk boo ci amee liibar baax na moom ngay boole wal ko moom tamit jaxase ko liitaru lem di ko jël kuddu suba kuddu bëccëg kuddu ngoon mën ngaa dund ba faat doo am jafe-jafe bii nit ñiy jàmbat ci côté kër wala xeet yooyu te am na yeneen yu muy faj nag dama tudd boobu rek doomi naajo doomi concombre doomi xaal dëbb yëpp boole ko liitaru lem di ko jël par kuddu bépp xeetu jàngoro baaju ci loolu ba ci jigéen ñi nga xam ne dañoo toll fi ma waxoon toll ci tàmbalee jeexal nga xam ne amatuñ doom wala tàmbalee doon mag wala bu ñuy sëy muy metti wala xeet yooyu mën nañ koo jël wala duñ yëg la nit war a yëg ci sëy nañ ko jël da koy faj waaw te dana rempli maanaam dana dolli yaram wi li yaram soxla ci ay xeet bu xëyee ndax yaram ni gisaa bu xëyee yaram bi am na lu mu soxla ci lu mu war a dund du ci nekk am na lu mu soxla yooyu yëpp da koy mottali ba mu mat kon ma tënk mbirum naajo mi foofu ku ci soxla lu gën a yaatu boo demee mi ngi ci YouTube bi yaatu bi bëgg a dee ma ñëw ci wàllu gerte nag su ma ko waxee jëmmi gerte rek laa wax giñ def caaf ba noppee giñ def lu caaf bu ci nekk am na lu man ñoom ñëpp bu doon dajalee mu am luñ man waaw gerte tamit borom xam ne dañoo jàpp ne alxuraan tudd na ko ci xam-xam yu mujj yi science waaw keroog ba waa kër yonent yàlla Muusaa yi di waxee yàlla ne ko ñam yi ñuy toggalee ci asamaan yi dafa doy wutal ñu yeneen dañoo soxla yeneen wa iz qultum yaa Muusaa lan nasbira alaa ta'aamin waahidin fad'u lanaa rabbaka yuxrij lanaa mimmaa tunbitul ardu min baxlihaa wa qisaa'ihaa wa fuumihaa wa hadasihaa wa basalihaa lim ba àggal yàlla ne leen suñu ko bëggee da ngeen dem bay dem leen bayi sëb dem leen bayi soble dem leen bayi laaj dem leen bayi gerte waaw wa fuumihaa googu ci science moo la borom xam yi jàpp ne mooy gerte waaw bañ leen daan toggal malaaka yi di leen toggal ci asamaan ya ay ñam yu ndawalu kase ak naan yu neex ba dàq lem di ko wàcce ci ñoom ñu dem ba ne yàlla ñam yi sàppi nañu dafa am yeneen yuñ bëgg yàlla ne lu ngeen bëgg ñu ne ko yii lañ bëgg wa iz qultum yaa Muusaa lan nasbira ala ta'aamin waahidin ñam wii daal wenn wii rek sàppi nañu nit dafa gaaw a beew xool loolu ni mu neexee doo bay naaju du la tiim yàlla wàcce la asamaan si niir yu tiim la nga am ker gu neex ndox mi doy malaaka yi di la toggal nga xëy ne ko lii dafa sàppi nit lu ñu bëgg rek bu ko amee fi mu wax la neen waaw ñu wax yàlla ne ko mënuñu ci ñam wi yeneen ñam wi rek sàppi nañu foog dañoo bëgg yeneen waaw ñu wax Muusaa ne ko waxal yàlla mu defal ñu yi waaw fad'u lanaa rabbaka yuxrij lanaa mimmaa tunbitul ardu min baxlihaa wa qisaa'ihaa wa fuumihaa wa hadasihaa wa basalihaa yàlla na leen yéen a gàtt xel da ngeen di wootee ma defal leen li gën ngeen di ko wootee lu gën a suufe qaala atastabdiluuna ndax da ngeen di wootee maanaam li leen yàlla defal ni mu baax ak ni mu neexee ñu wootee ko la neen kon wa fuumihaa gerte lu am solo la ci dundu nit ki tamit dama koy tënk rek mu gaaw ndax temps baa ngi dem maa ngi fay ñetti tradition yoo xam ne benn bokk ci morom ji ci wàllu gerte bokkut ak li ci mag ñi jàngale maanaam jëfandikoo gerte caaf dafa bokk ci sàmm cerveau nit ki kiris yi aju ci wàllu cerveau yëpp da koy sàmm bokk ci sàmm wàllu xol kiris yi di ay kiris cardiaque yi am da koy sàmm bu ko nit ki jëfandikoo mën na ko bañ am waaw mën na bañ am problème mu yuur cerveau mën na bañ am problème mu xol parce que dafa bokk ci segg deret ji bokk ci liy yaatal saraay maanaam sadi du sew yooyu nga xam ne bu fàttee nit ki mën na am jafe-jafe xol mën na am jafe-jafe yu bari
ba ci rien c'est-à-dire yooyu bu nit ki jëfandikoo gerte day yaatu day ubbi ko ba deret ji day mën a dem mi ngi mel ni tuwo bu sakk ak bu sëkkut boo jëfandikoo gerte nag tuwo yooyu deret yi jaar benn du ci sakk gerte caaf waaye lu yam jëfandikoo gerte caaf bokk na ci yi tax nit ki mën a yëg boppam parce que dafay dolli deret ji ba deret ji di mën a circuler ci yaram wi nu mu ko neexe di mën a circuler ci cër bi ci suuf te yi ñuy liggéey yëpp ay garab yi nangam ngóora ngeen baal ma ci baat bi pour deret ji mën a dem foofu képp la lu fa deret ji gën a mën a dem rek nit ki gën a mën a yëg boppam léegi feebar yi dab naq wala yi dab rien wala yi dab tiwoo yooyu jaar foofu bay sakk ba deret du mën a dem mooy waral nit ki di yëg ne daa néew doole léegi bu nit ki lekk gerte caaf nag day waral foofu noonu tiwoo yi day sakartiku day sekkartiku deret ji day set day mën a circuler foofu 100% même garab doom yi tubaab yi liggéey figaa giir yi tubaab yi liggéey xam nga doom boobu yi ko tubaab yi liggéey liggéeyuñ ko woon ngir mu jëm ci wàllu kër dañ ko liggéeyoon ngir yeneen axaraad yeneen mbir ci biir test bi ñu koy testé nag ñu gis ne lee lay def ñu far ko tudde waaye bi ñu ko liggéeyuñ ko pour loolu figaa giir yooyu liggéeyuñ ko woon pour wàllu kër pour garab yi kër maanaam duñ ko tubaab yi defuñ ko woon ngir ay ngóora doom yi tubaab yi liggéey dañ ko defoon ngir yeneen société yi koy liggéey dañ ko liggéeyoon ngir yeneen ci nit mu faj yeneen tawat far ñi ko naan ñëpp biñu tesee gis ne loolu la gën a man ñu far ko tudde bàyyi ko noonu ndax gis nañ ne deret ji foofu la koy yóbbu li ëpp ci deret ji da koy jël yóbbu ko foofu ci cër bi nit ki gën a man loolu léegi ñu far ne loolu la ñoom lee lañ doon gëstu far mu def lee léegi ne loolu caaf mën na ko gerte caaf gi ku ko saxal sa diw dun doo yëg problème boobu ci kaw nag lu yam gerte bokk na ci yi nga xam dañoo am li ñuy tuddee tawati deret yii yépp nag laa wax benn génn ci gerte gi saa ñu koy caaf mu nekk kemb gis nga kemb gi xott wow ne ci kaw yàlla def ko ci noonu rek dafa am lu muy jariñ couleur yi mu koy couleural noonu mu mel noonu ba tey mu nekk beneen mbir yàlla du bind dara ci neen lu mu bind rek am na xikkam am na sabab nit ki bu fekkente dafa manqué deret wala deret ji dafa néew ay ferñeent wala deret ji dafa woyof wala mu am tuberculose wala xeeti tawat yooyu nga xam ne yëpp dafay laal deret na ngëp loxoom ñaari ngëp ci kemb sotti ko ci baxalukaay def ci ñaari kaasi ndox baxal ko ba mu bax mu xend ko bàyyi ko mu dugg mu naan ko li gën a bu ko naanee mu bañ a doxi ci dara dëlul mu koy def bu ko defee bala ko defaat na mat juróom benn weer mboolem fu deret ji nekkoon da koy mottali ba mu mat te bokk na ci yi tax deret ji mën a filtré wu mën a raxasu ñii dem ñu leen jox ay doom ci hôpital yi pour xeeti wér di deret yooyu ku koy def ku nekk mën ngaa bàyyi garab yooyu fi saas ñi seen dem ba seen loxo yi di weex tàll wala seen bët yi ngir problème mu deret wala seen yaram yi di xubu ñaari ngëpp ngay ngëpp baxal ñaari kaas ndox sotti ba maanaam def ci ñaari kaas baxal ko ba mu bax nga xend ko naan ko digg bëccëg moo ci gën mën nañ ko naan waxtu yëpp waaye bëccëg moo ci gën dafay mottali deret ji ba mat sëkk ak def ci ca war a nekk kemb gerte kemb bu ko xollee xott yooyu jël baxalaale ko waaw xottam woo koy wër noonu di xonq baxalaale ko lu bari ci la nekk waaw ñaari ngëpp waaw tawati deret yi yëpp AS SS nangam yëpp ba mu jeex rek génnewuma benn ngëbal ci kemb gi sa ñaari ngëpp sotti ci baraada baxalukaay tànk ñaari kaas def ci baxal ba mu bax nga teg ko ba mu sedd nga xenn ko nga naan ndox mi mu mottali deret ji ba fa mu war a yam muy jigéen muy góor bu dee ko dara jotul ne bu ko jëlee bala ko jëlaat na mat 6 mois parce que mu bat juróom benn weer la diire bu dee ki amee feebaru deret ci boppam nag mën na koy def par weer wu nekk ça dépend ci nit ki waaw ñi ma xam ne ñu koy def ñëpp mbooleem xeeti garab yi ñu doon jël hôpital yëpp ba nañ ko te wàññeetu leen dara te ñu ngi wér nag waaw tawati deret yëpp moo ko waxee génnuwuma benn kemb gi rek mën na loolu te mu naka yomb ñu ngi fii rek ci marché bi boo dem ñu jaay la ko kemb voilà même kim neex te mën na jël gerte xott gi tamit baxalaale ko noonu parce que gerte xott woo yu wër gerte tamit dafa am yu ci nekk waaw
ki nga xam day gaaw a sonn nga xam day sonn lu bari day jékki sonn wala mu yëg ni yaramam feebaram ci surtout feebar yi nit ñi tudde feebar yi bon yi mën na baxal jëmmi xottu gerte wi noonu ba mu baax ndox moom mu di ko jëfandikoo subaa nag mën na jënd kilo gerte xott bu mu ko xolli ginnaaw bu ko raxasee ba noppi mu togg ko ci 3 liitari ndox liitari ndox yi mu di ko naan par kaas suba ngoon dana raxas deret ji dana génne feebar yi ci nekk te bu ko neexee ñam bu nekk ci biir mu lekk ko mu jariñaat ko kon amul dara lu ñu sànni ñun ñooy sànni fii rek mais boo génnee fii wala yow miy gëstu amul lu ñu sànni Sénégal rek ñooy sànni waaw ñooy sànni. ba tey tamit lekk gerte caaf bokk na ci liy defar mbuus gi nga xam ne mooy ëmb ñam wi maanaam mbàq li ñuy tuddee mbàq ci boppam pour muy mën a nooy boo dee lekk gerte caaf da koy def day nooyal mbuus googu da koy rataxal ba ñam yi su ñëwee rek da koy mën a modd parce que ci ñagasu mbuus googu mooy indi estomac mooy indi leneen waaye bu nit ki jëfandikoo même ñi nga xam ne seen gémmiñ léeg-léeg day xeeñ nga xam ne buntu kii bi mooy ubbiku bu ñu waxee muy xeeñ nañu lekk gerte caaf suba ngoon da koy nooyal ba mu kii mu fermer ko waaw ñi amee asine ribot ba tey même guwaatar day lekk gerte caaf donte nag am na yeneen gàncax yu ci gën mais da cee bokk ci baax lépp luy problème mu fii wàcc ci biir nit ki ne lekk gerte caaf lu yam nag waaw buñ la waxoon 100 grammes ci gerte caaf li ci nekk ci njariñ moom dootoo ko tardé mukk waaw comme ça boo xëy nga lekk lii ci caaf yi ma wax yëpp da nga ko ci fekk dana wéral sa xol dana tax xol bi mën a wér ba benn feebar du ko dab dana segg deret ji tànqiye ko ba mu set dana bokk ci yi tax sa cerveau bi wér ba yenn feebar yi du ko dab moom tamit waaw kon li ci nekk ci ay njëriñ kenn mënu ko waxtaane yii yëpp nag def nañ ci ay waxtaan depuis juróom-ñetti at jàpp juróom-ñaar ku dellu ci YouTube bi da nga ko gis waaw waxtaan nañ ci lu bari ubbi woon nañ ci ay groupe du mat juróom daanaka waxtaan nañ ci lu bari ñu ko daan topp xam nañ ko waxtaan yooyu ñu ci daan waxtaan yëpp am na ay son am na ay vidéo man nag am ma ko fi mu ne nii ndax man li ma ci bindoon lépp dafa sànku waaye sëñ Ousmane Cissé bind na ci lu am solo ci wàllu googu te ci mbindum wolof la ko bind benn téere bu njëkk bi génn na te defe naa 2 téere la war a doon yenn waxtaan woon foofu yëpp ak yéen ci waxtaan yëpp bind na ko boo ko soxla boo ko amee yow hôpital nga yow sa jëm bopp lépp ngeen mën a faj parce que garab yëpp ci nekk garab yi nga xam ci réew mi yëpp amul benn garab bu dul faj garab yëpp dañuy faj bu ci nekk am na lu mu gën a man waaw sëñ Ousmane Cissé waaw soo yi tamit ku ko soxla boo demee YouTube da nga fa fekk am na ay vidéo am na que men mbokk taale mu def na lépp ay son mat na 1 juróom-benn téeméer def na ko ay carte mémoire nee da koy wecc ko loolu moo xam ñun jàng xam-xam rek moo ñu ci intéressé woon moom tamit ku ko mën a gis xañ na da nga am son yooyu garab yëpp la ñu waxtaane amul benn garab bu ne ci réew mi te waxtaan ci wàllu xam-xam la mi faj la mi jariñ feebar yi mu gën a mën a faj bu ci nekk feebar bi la noo koy fajoo depuis 2016 ba léegi waxtaan yi ci def yëpp ñoom dajal nañ ko waaw sëñ Ousmane Cissé ku ko bind ci Facebook bi da nga ko gis boo ko defee contact moom bind na ci téere yu am solo waaw moom lañ bokkaloon jotaay yooyee ca groupe yi ñuy tuddee Seexatul Jismi groupe yooyu tey ñu bari jàng nañ ci wér ñu bari ci lañ jàngi wér groupe yooyu ci lañ jàngi xam-xamu faj ba di faj jàngal leen ci lu bari xeeti gàncax yi ne ci réew mi yëpp dañ daan def bu ñu xëyee jàngale ko le 28 octobre 2006 lañ tàmbaloon jotaay yooyu ba fii may waxee ak yow waaw ak lu ko jiitu sax waaye pour tàmbali di ko jàngale ci WhatsApp ak ci téléphone yi boobu la tàmbali waaye lu ko jiitu ñu ngi ci woon ndax jekk waaw ñun ñi bindoon nañ ci lu bari waaye maxal asaf mujj mu sànku waaye sëñ Ousmane moom yi ñu doon waxtaan foofu yëpp bind na ko ba bind lu ko ëpp def koy téere ku ko soxla xaj na boo jokkoo moom dana wax barab yi mu am nee woon noonu benn bu njëkk bi génn na ñu tudde ko Seexatul Jismi wéru yaram waaw
waxtaan nañ ci lu yaatu xeeti feebar yi yëpp boo ci indi rek am na bu koy faj ba feebar yi nga xam ne kenn xamu ko sax garab da koy faj waaw. kon gerte caaf lu am solo la ci nit da ko war di dafa bokk ci dund gi. xam nga dafa am ñam yoo xam ne nit su xëyee da ko war a jël ndax su ko jëlut bu yàggee la muy manqué da koy gis. garab dafa am yoo xam ne ak dund la am yoo xam ne pour faju la boo wéree da ngay baax loolu naanaa ci la bokk. naanaa du ak dund gis nga gàncax gi ni mu lewete noonu la wexe ci biir xat. gis nga kaani ni mu wexe noonu la lewete ci biiram. garab day wex ci kaw lewet ci biir lewet ci kaw wex ci biir naanaa noonu la mel dafa lewet safut dara nii boo koy kii mais dafa wex xat. du pour dund pour faju la boo wéree nga baax. amul benn xeetu tension bu naanaa mënta réglementé mënta régler naanaa ordonnel xeeti doom yi ñu jëfandikoo yëpp wala xeeti garab ci kër docteur pour de faj tension naanaa ko gën. ku ko jël rek def ko semaine nga xool bu xam waaw. am na yeneen yu faj tension nag mais dama tudd naanaa rek. sump ngi fi waxoon nañ ci defoon nañ ci waxtaan sump tey moom tamit bokk ci yi gën ci mën a faj tension yi gën ci faj yax yuy metti yu gën ci faj seere yu gën nangam waxoon nañ ci waaw. waaye naanaa dafa lewet waaye dafa wex ci biir nekkul ak dund garab pour faju la ku ci faju bu wér da nga koy baax soo ko bawut dangay jékki-jékki dootoo yëg dara bu dee góor nga. kaani ngi ni wex xat ba pare lewet ci biir di faj lu bari moom tamit su ma nee kaani tamit kaani xeeñ laa jubloo wala kaani doom bii naturel waxuma ay kaani yi ci des waaw. moom danañ ci def waxtaan moom tamit incha allah lu bari ay njariñ la tamit wax na ci kaw nii mais dafa lewet ci biir bari yu muy faj lool moom tamit kaani surtout kaani xeeñ bi waxuma kaani salam waxuma kaani guwaana waxuma kaani ay këccëb yi de kaani xeeñ bii ñuy bay waaw. képp ku bëgg a sawar ci jaamu yàlla ba nga koy jëfandikoo. képp ku bëgg seytaane sori la ba nga koy boole sa dund. képp ku bëgg a mucc ci cancer ba nga koy boole sa dund. képp ku bëgg sa estomac wér wala sa ulcère nga boole ko sa dund. jigéen ku bëgg am doom ba nga boole ko sa dund moom kaani xeeñ. lii rek doon na sëkk lu sensible la nag nu nga koy gisee noonu. kaani lu set la lu sell la lu am rawxaaniye la xam nag rawxaan bii nit ñi wax ci nit ñi yooyu de rawxaaniye bu lay dimbali ci nga sawar bu lay dimbali ci nga mën a concentré yu ci mbir lu am rawxaaniye pour mën a xeex ak jàngoro yi nga xam ne seytaane da koy teg nit ñi moom kaani xeeñ. te gis nga ni mu waxee ci kaw waaye moom ci dund gi la bokk dañ ko war a di dunde. naanaa gis nga ni mu lewete du ak dund garab bu ñuy fajoo la boo wéree nga baax. xorom pole du ak dund garab bu ñuy fajoo la boo wéree nga baax wala nga yamale ko waaw. danañ ci desuwaat incha allah lu gën a yaatu moom tamit. gerte gii tamit def nañ ci ay waxtaan yu yaatu mi ngi ci YouTube bi mi ngi ci carte mémoire yi mi ngi ci téere yi dama koy fàttali rek. waaye am na ay jàngat yu am solo yoo xam ne docteur yi gën a mag ci Amérique ñoo ko def 2017 li may wax boobu maa ngi koy fàttali bu baax. ñoom tamit indi nañ ci lu bari lu am solo ci wér ni mu mënee joxe wàllu gu wér ci wàllu cerveau ci wàllu xol. ñoom ni ñu ko defee noonu la ko yeneen réew defee ñoom tamit amul wuute. xam nga 1973 dafa am ay jàngat yu amoon ci wàllu gerte ñoom ñu def ci ay erreur ay faute naan day yéegal cholestérol ak daara fekk loolu wérut. booba diabolisation bi amoon ci nga xam ne daawuñ nangu sax nit ki segal gerteem ak njane yi ci nekkoon te boobu bëgg nañoo wasaare wàllu fajeen moo xam ne day tax nit ñi gën a feebar ñu seet yi tax nit ñi wér ñu ayibal ko. gerte ci la bokkoon ba ayibal diw gi bu njëkk ma saa segal sa diw dañ lay gerte dañ lay jàpp danaa wër kër yi di jàpp machine yi jàmbur yi
te xool diwu gerte ni mu amee solo diw naturel la amul benn ayib mais fex nañ ba éliminer ko di ñu jox yeneen diw yi nga xam ne doo xam lu ñu ko defaree wala yéen ko defaree yëpp boo ko jëfandikoo mu jox la tànk yu métti mbaa yax yu métti moo tax léegi nit ki pour mu màggataale ay yax wala ay tànk wala ay bët lu jafe la parce que diw gi ñuy jox la ba ci des mooy ñu koy togg toggin bu baaxut fi mu ne boo jàngalee xam-xam ni ñu war a toggi rek bootul nit ñi ay bël la sansal diw waaw teg sa cin sansal diw inna lillahi wa inna ilayhi raji'un donc kenn du ko def baaxul te ñu ñëpp moom la ñuy def diw kenn du ko sansal ci cin di ci togg dara da ngay togg ba mu ñor nga sotti ci diw ki muy diwu olive muy diwu sump muy diwu dànq muy diwu new muy diwu déem muy diwu leneen muy diwu kooku da ngay togg ba mu ñor ba li ngay togg ñor nga sotti diw waaye jël diw sotti ci cin sansal tànk yu metti rek ak yax yu metti ko lay jur de kenn du ko saafara nag ak problème mu rein parce que li rein gën a bañ mooy diw surtout diw yu fabrique yi waxuma sax diwu olive da koy patineloo ak problème mu hépatite yi ngay dégg diw gi rek diw yi ñu lekk danga ko yóbbi de gaa ñu naan xorom si mais la ca diw gi def moo raw li xorom siy def waaw poudre xorom yi bion yi xorom yi baaxul waaye diw gii ñuy togg ko gën a bon ci yaram ci xol maanaam ci foie ci rein te ñu koy lekk chaque jour di ko lekk nag na gën a bon mooy di ko sansal déedéet diw da ngay togg ba mu ñor nga sotti diw gi bu dee ci xam-xam laa wax de waxuma nag aada li ma ni xam-xam la du ay aada li xam-xam jàngale ci ni ñu war a togge wala ni ñu war a jëfandikoo nangam moom laa wax waxuma ni nit ñi di jëfandikoo waaw di ci aada ni ñuy toggee loolu laa wax waaw ñu am diw yu baax wàcc ko fi dem wuti yeneen diw ñuy am problème mu wér-gu-yaram rek ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu